لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا ربنا يا خالق الحوالم حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا يا خالق الحوالم حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقسم بقهر من علينا جسرا. يا ربنا عجل لنا بالفرج ونجنا من ضيعة وعرج وامدد علينا من مائك الأمنة سرادقا من حل فيه يمنه. اللهم أحرسنا بعينك التي لا تنام. اللهم أحرسنا بعينك التي لا تنام واكنفنا في كنفك الذي لا يرام واجعلنا في جوارك الذي لا يغفر ولا يدام. اللهم ندعو بك في نهور الأعداء ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم انك اعلم باعدائنا وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا. اللهم اغفر لحينا وميتنا. اللهم اغفر لحينا وميتنا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وانسانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وتاعنا وعسنا. اللهم اغفر لنا أجمعين وتوفنا مسلمين. اللهم اغفر لنا أجمعين وتوفنا مسلمين. اللهم اغفر لنا أجمعين وتوفنا مسلمين واصرنا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين واكفنا ما أحمنا وما لم يهمنا من أمور الدنيا والدين وكف عنا أيدي المقتدين وكف عنا أيدي المقتدين ولا تجعلنا فتنة لقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين واجعلنا من عبادك المخلصين. ñoom ñëpp ñëw nañ min da ko mbiyon mi on lum leen di wax mi weltima nee na bég na ceerno en beltima sëriñ si ñoom ñëpp bég nañ kilifa be fof beltima kilifa yi ñoom ñëpp bég nañ min ji darne moɗon nee na gis nañ son taxawaay min ji noon nangirɗon nee na gis nañ nu ngeen leen téye nu ngeen téye ay jarbaatam yi yen tinno neen góorgóorlu wota ƴeewen aduna nee na buñ xool aduna mukk wota ƴeewen dañal nee na buñ xool am yen pondu yimɓe fof nee na nañ bokk yemal ñun ñëpp nangotiren nañ bokk nañ teende nañ jàppandoo sabu Allah ndax ngiri nañ jàppandoo ci ngiri yàlla joomiraɗo nee na sin borom bi kanko tageen enen nee na moo ñu bind ci ñun ñëpp gooto meɗen fof nee na kenn ku nekk ci ñun won ko waɗi am na lum def e goɗɗo ci keneen ki o waɗane maɗa lum defut ci yow tawde o majjini en ɗum ɗon nag daf ñu réeral lool te xel sabi Allah e nena ngir yàlla ak yonent bi onon fof daal Ceerno Yunus daal ñu jub rek la bëgg ñu jub rek ɗum o yinno e maɓɓe loolu la bëggoon ci ñoom ɗum noon jarɗo jaar Ceerno Ousmane nee na ngeen jégal ko bu baax balaa wax ji di gën a gudd bismillah Oustaz Ibrahima اللهم تقبل صيامنا اللهم تقبل سجودنا وركوعنا برحمتك يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. فاعف عنا يا كريم فاعف عنا يا رحيم فاعف عنا يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا. ay kàddu sedd rek lay doon ci Mouhamed Diop bi moom mooy sama sabab ñëw fii nii yàlla boole nañu ñoo bokkoon benn école ñoo bokkoon tamit benn classe yàlla defoon tamit ñoo daan addu yi nag moom daanaka mënu ma wax bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu di leen jéggul yéen ñëpp di ñaan tamit ngeen jéggul ñu jéggal nañ leen yal na yàlla boole jéggal ñu ngi leen ñu ndokkeel tamit ci fukki fan yi mujj yi ñu nekk nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu yaay Aysa nee na su jotoon da doon takkaayu ba dëgër gën a fagoru ci jaamu yàlla lu waral lool mooy fukki fan yi ci la wax ne ci la laylatul qadri nekk na ngeen ko seet ci fukki fan yi mujj yi ci weeru koor kon ñu ngi ñaan yàlla dëppale ñu bis boobu may ñu kàttan nag wér guñ ko dundalee te mu nangul ñu ko
mu ne góorgóorlu wàcce kaamil ñu dajee foofu ci naafile bi tëj ko def ay ñaan yàlla daf muy yokk léegi ba rakk yu bari léegi macha allah wuti alquran suñ ko defee su koy tàmbali léegi bu njëkk benn kaamil woon léegi rakk yëpp dañuy jàng te ñu njaboot gi yëpp njabootu paa bi la kon duxul luñ jéggaani kon loolu jooy na sant yàlla loolu dafay tegtal na ñoom la leen waroon ci ñun def nañ ko mu des lu ñu war ci ñoom ndax waajur dafa am xàq ci doom doom am xàq ci waajur yàlla ibbi seen dënn yombal leen alquran ñu mokkal ko bu ëllëgee ñu ne tey surtout paa bi ñëpp faa ci nangum kaamil ñu ngi leen ko yaakaar yal na yàlla defal leen loolu ñu ngi jéggalu bu baax di gërëm di sant wasalaamaaleykum wa rahmatullah joxal Cerno Amin ñu jiitu ni yàlla jéggal leen jéggal mboole julli ñëpp si loolu weesoo tamit ñu ñaan dëkk bi moom doxut Ibrahima Ndiaye yaa ngi may dégg walla La ilaha illallah sange baca Njaay Kunda ja la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah sange baca Njaay Kunda ja la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah sange baca Njaay Kunda ja la ilaha illallah dem jabba sanga Yunus jarna magal la ilaha illallah la ilaha illallah serinti la ilaha illallah serinti la ilaha illallah serinti la ilaha illallah serinti la ilaha illallah dem jabba yaba la ilaha illallah dem jabba yaba la ilaha illallah dem jabba yaba la ilaha illallah la ilaha illallah Cerno Yunus Abul Maram la ilaha illallah ku ko weddi laajal Cheikh Tidiane Cherif ku ko weddi laajal Cheikh Tidiane Cherif